Mbokki dire ngeen jëf khalaatu bun khatab delsuat tay ji di wax ci mbiri 94 milliards yi fi Ousmane Sonko sulli won giñ ko ki di Mamour Diallo ci pateli mom mo nekkone directeur des domaines Ousmane Sonko nekkone inspecteur des impôts tay ji mu don député Djita Passef précision de ci bax yalla dogal ba xibar bobu jibé loxa dar gemine ñu bari di laaj 94 milliards fa la ko nit di def bu bag legi bu eso interview bo xamné mësna ko gis ci ben journal bu Mamour Diallo ñew di def ay explication dégatun kaddom ci dara bani yalla dogal ñu dem élection présidentielle ñu dakh ko ñu don xaar ci Mamadou Mamour Diallo mu porter plainte pour diffamation nax tuma gu tol nonu buñ ko tumalé nit dafa wara budul mom porter plainte ne du mom ñu don xaar lon ci Mamour Diallo ñu né Ousmane Sonko yobuna plainte ci procureur ngir ñu léral mbir mi procureur genn ñu tégéné da ci wax mu né wa passef ñoko yone plainte té ñu xam ñun procureur numu gaawé ci yenn dossier yi Karim Wad Khalifa Sall Imam Daw ñeneen ak ñeneen surtout bu Khalifa Sall gaaw lool wonan la jiñ nan la rap ci kasso ba tay ji ma nga fa ñu gis ci mbiri Mamour Diallo ñi temp doxu ñu dox bi ci war mais comme nenañ temps justice du temps presse bi du temps wax kat yu melni ñun kon ñu bayi len ak sen temps mais le temps de la vérité dina mësa ñew yalla dogal cioli bari bobak tay nax bu cio bari deug reer assemblée nationale duggu ci commission d'enquête parlementaire né ñom dañi té bu né commission d'enquête parlementaire mën nañ wax na montagne la bo xamné ginax rek lay jur day accoucher souris comme ni ngui koy faral di waxé ñu jéki jéki commission bobu wiri ba bis ñew rek ñu def conférence de presse té amagul première ci assemblée nationale c'était lu ci Mamour Diallo kon ñom ñu mel na ñoy tribunal mais xamna ni dor bobu ñu dor dalul parce que ya fi tapalé la ñom Sonko né dañ yobbu assemblée nationale ci yoon wax ñu jéki mbir mi di wéy Sonko famu tégon tankam tégg kol lamu doon wax miñ koy wax ba tay ji mais Mamour Diallo déggugul ñun mu wax ñu lèr té li lan teul sun xel moy lu dox ñu dakh xoo ci domaine ya angi sou roche parce que bu doon ni man ku deful dara do dégg dara waxuma mo def dé mais kon pourquoi ñu taxo rek tek fele ñu doon xaar nak yoon def ligéyam ñu doon xaar procureur djuk parce que nak bu tay ji procureur djugon ci ñu mu jugé ci mbir khalifa jugé ko ci mbiru Karim Aïda Ndiong ak ñeneen bu ko jigon ci dossier bi ba ci dossier sax Aliou Sall ñi ngi wax lu ne mais un moins sax fofu amna sax lo tek ñu ne ah yoon kat gem na li jëmuko mais bi yoon di ci jëmul dara parce que bu ñu gisé ben maître Elias Diouf genn li nan lu bu ciow béré deug rër kon dof mel dañuy bëgg dé rëral deug bu ñu duggal ci ay tiaxan ak tapalé té 94 milliards du ay tiaxan Ousmane Sonko wax na deug ak waxul deug lolu problème la nax le bu waxul deug ëlëk ci kom lay kopp mom té gëm na ni amna ay ambition té amna lu mu gëm kon du foy yenni 94 milliards nak bari lolu ñun tamit ñi poser problème xaliss bo fa la wara dugg ak ni administration Sénégal di doxé ñu mëna def transaction genre xaliss mel non am fuñ ko duggal ñun dinañu xawa tay suñu xel
mais Mamour Diallo mo ñu wara gindi moy Ela Diouf gennon na fi né dañuy porte plainte sonko ana plainte ba gëna suba lañ waxon dans 48 heures dans 72 heures fiba dewen mën na am duñ gis plainte ndax té niko Ela Diouf jappé deug mën na baña feñ parce que conférence lu mu jëk def xam lan la jëk def gina wax ju bari ji wax ji fi Touma Sonko te ñepp xam na ni Ela Diouf musul bëgg Sonko nax Ela Diouf dafa melne li Sonko dugg assemblée momu genn assemblée da ko naxati parce que bimu genné assemblée Sonko nek député Sonko commencé am buzz da ngay dégg mom ni muy waxé ci Sonko nan no député bo xamné ay sos ay li melne dang ko yoni ci Sonko mu melne amna ben jalousie bo xamné même bourul affaire 84 milliards amna lu xewon tay ji mu ñew songu dossier bi bëgg nek l'avocat di diable té sax bu doon da koy nekké ci tribunal ñu mëna d'accord fa mbaxana doona ben mais dafa dem ci ben télé def ben émission génné ben vidéo nan Sonko moy xaswa makka comme makka ak bakka rek Idriss Seck comme genre bu mel nonu bëgg ko diaboliser mais comme amul buzz dalul mu génné ci ñu dem ay fan mu woté conférence de presse ñu non non Ela Diouf moy woté conférence de presse mu tek ak film film bobu amna wala amul mais ñun du film moy doon sun problème manam Ela Diouf duf ñu bëgg yobu grand théâtre wala mu yobu Sorano wala mu yobu ñu ci ay comedy show bo xamné tiaxan manam di tiaxané ay mbiri 94 milliards dafa graw mbir mi dafa foré lèr budé Mamour mo def ñu rëkkandi gam ak ñi mu andal ci lubal bobu budé Sonko mo wax lulul deug ñu ñom Mamour def plainte diffamation ñu wër ko ni ki waxul deug mais du commission d'enquête parlementaire du théâtre yi Ela Diouf di def moy tax mbir mi lèr li day gëna neub deug man buma bu nan ma Ela Diouf da bëgg léral mbir mi Ela Diouf na li le nga gis ay nafiq juk ñu né Ousmane Sonko mo wara léral ci ay plateau télévision way ci ay plateau li mais Ousmane Sonko bu dé léral ci kanam yoon la koy léral li Khalifa Sall bu ko tumalé est ce que dañ nako léral ci kanam média bi Karim Wade dañ nako léral ci kanam média bi Aïda Ndiongou kenen ak kenen mais dafa dem ci yoon kon dossier bi xaruñu ci mbiri grand théâtre ay film ay théâtre ay comédie ay lamounouré ay sos ay saga dédit xaruñu ko fof liñu xaar moy ñu tégal ñu dëgg ñu dem ci tribunal fa mbaxana doona ben yoon teddé ñaxanaay ni ndey ji xex tek mbir mi ci yoon motax ñi ngi rafetlu genn bi ordre des avocats genn pour recadrer yenn avocat yi jël presse bi légui def ko tribunal ta wara plaider ji ci tribunal bay tribunal bi ñew ci presse bi dama gëm ni ñooñu lañuy défendre dëgërul nak ku tok ci dëgg fa dëgg sa fé di nga dem waxé ko fa moy ci tribunal mais du top média yi bëgg manipuler nit ñi bëgg def intoxication bëgg di def ay tapalé lolu xaruñu ko ci ay avocat li xaar ci ñom moy ñi atté ou défendre son dossier mais aussi tam tekku ci deug ak akulay taala mbokki mu doon xalaatu buñu xataab sur la terang.info benen yon inshallah.